mamadou gay neexu leena mamadou gay neexu leena amadou ko bakku ana ya nga fi amadou ko bakku ana ya nga fi amadou ko bakku ana mo sangi ko amadou ko bakku to ko jayte amadou ko bakku ana jallo amadou ko bakku khana mari baju e awo chakaw nare la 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 kama ngeen sen taxaway rafet na torop machallah tay wote bi nak wote jam rek la jam ak salam wote sarga jambe la wote den lo ndukol la election yi machallah dem nañ ci liñ ci wara dem dem nañ ci liñ ci wara dem kenn jour ñe ko baatir yépp parce que biñu ñe jigéen ak population bi and nañu monsieur le maire gay original donc nak yalla moy fal mais tay satisfaction lañu am ci yeen.